jërë ngeen jëf kontaan ci teew fii ci waxtu wi ci soir d'info ñëwaat ni ñu koy defee saa su ne rek ci ponk yi nga xam ni ñaar tànnal nañ leen ko indil leen ko ngir waxtaanee ko ci plateau bi dañu leen nuyu di leen jox seen wàccuwaay di leen ziar bu baax a baax ni ñu koy defee saa su nekk pàcc bu njëkk bi ñu jagleel ko benn fait de société beneen pàcc bi it ñu jagleel ko beneen ponk du ñàkk dinañ ci ñëw waaye ñaareel bi ndax suba dafa nekk bés bi nga xamante ne mooy journée des Nations Unies ci àddina bi nag ñuy màggal li nga xamante ne réew yi bokk ci mbootaay xeet yi xaatimoon nañ ko mu di la charte des Nations Unies ñu war a fexe rek naka la ñuy def ba gën a dëggal seen bopp ci loolee nga xam ni xaatim nañ ko dinañ ci ñëw si kanam ci ñaareelu pàcc bi ak it Sénégal li nga xam ni engagé woon na ci moo xam pour agenda 2030 ak it ODD yi lu ci mënta am Priya Gajraj jiite ki nga xamante ne moo di coordonnateur voilà résident du système des Nations Unies ci Sénégal dina fi teew gannaaw 20h bi lay doon buñ ci noppee it dinañ ñëw ci beneen ponk muy xibaar yi wolof ak français saa su nekk rek rédaction bi teew fi indil leen li gën a fës ci xibaar yi pàcc bu njëkk bi nag ñu jagleel ko liggéeykat yi nga xam ne ñoo nekk ci aftu bus Tata yi féetee ca Jàmmalay doon stationné fële nga xam ni moo di stade Léopold Sédar Senghor ñu yëkkati leen fa ndax it jàpp nañ ni bërëb boobu waruñu faane jamono ji nag ña nga ca suufu pont Jàmmalay indi ay jafe-jafe dëkkuwaay ba waaye it du ñàkk ñu dellu si ci li nga xamante ne rek moo di anam ya liggéeykat ya nekkee ak ki nga xam ni moo di Modou Mboup yor lépp luy jokkalante gi ca aftu sëñ Modou dalal jàmm si plateau bi. maa ngi leen di fay di dal jàmm ci plateau bi di rafetlu it invitation bi nga xam ni invité ngeen ma ko pour ñu war a leeral lu bari ci aftu. jërëjëf dañ ciy ànd nag ak Binta Diallo Binta ma bàyyi la nga nuyu askan wi. aram ñu laay njëkk nuyu ba pare. maa ngi lay fay suñu gan gi nga xam ne Aftu la jógee di nuyu téléspectateur télévision Futurs Médias ak fu ñu mën a nekk. très bien ñu njëkkee na mu ko waxee sànq Modou Mboup ci li nga xamante ne rek moo di dakkal liggéey bi nga xam ne gis nañ ko liggéeykat yi minibus Tata ya féetee ca booru Jàmmalaay lu waral lu ni mel lundi ba léegi ñu ngi banque seen loxo ne duñu liggéey. daanaka sax loolu wax la ba banque ko ci seen loxo dañoo amul fu ñu taxaw pour départ pour yóbbu clients yi loolu moo tax ñu taxaw parce que terminus boobu dafa bari ay lignes yu fa daje mais li ñu nu waxoon mooy bu ñuy defar VDN bi VDN 3 bi ci côté Jàmmalaay foofu ñu doon taxaw surtout dañu waxoon ni dafay nekk terminus boo xam ni na fa ligne dajee dañ koy aménager wax nañu ak ñi yor chantier bi ba deñ ko liggéey mu mel ni chantier bi lu ci bari pare na ba ñu libéré ko mu des rek benn tronçon bu gàtt ci Cambérène bi ñu jekki-jekki ñu ni dañ leen di jëlee foofu bi ñu leen jëlee foofu ñu ñëw taxaw ci suufu pont bi foofu ñu ni Ageroute aussi moo leen ni dañ fay jógee ndax foofu Ageroute moo ko moom léegi nag ñun ñu ni waaw mais ñun ndax dañuy bëgg a waaru wala lan parce que ñun ñoo ngi muñ depuis 12 ans parce que 2005 ba léegi ci la afti démarré woon ay activités mais ñaari terminus la ñu gis yoo xam ni aménagé nañu ko muy terminus bi nekk gare routière bu Parcelles Assainies te kooku dañ ko defar sax avant procès bi di démarré ak Lat Dior ak bu Guédiawaye après bi oto yi daw lañ ko defar muy terminus 24 ak 64. te terminus yooyu yëpp noonu la ñu war a mel parce que ñiy liggéey ci oto yi muy chauffeurs yi receveurs yi régulateurs yi même clients yi ñëw parce que oto fu muy nekk dafay dajale ay nit kon ci réforme bi nga xam ni moom la état Sénégal tëral dafa ànd ak ay terminus yoo xam ni du transporteurs yi ñoo ko war a defar CETUD mooy xool loolu dafa bokkoon ci financement bi. mais boobu ba léegi lee rek lañ ci réalisé ca lignes yi ñu ngi ci 64 lignes ca tey jii rek ubbi nañu benn ligne ci beneen bi. naka ngeen mënee. dégg nga ubbi ligne yu bëri yooyu yëpp nga xam ni cité nga ko. ba projet bi dooree léegi nga am lu dul ñetti place rek yoo xam ni fa la ñuy stationné boobu ba léegi lan ngeen ci def ci ay jéego pour am sax place yoo xamante ne dañ leen ko jagleel pour ngeen mën fa ne. xam nga ñun li ñu mën mooy laaj ñun dem nañ ba ni bu dee moyen la ñun mën nañu sacrifier wu. mais nañu jox espace yi parce que clients yi ni transporté dañ leen jox respect ndax bu ñu ñëwee taxaw ci gaar bi war nañu am baar bu ñu toog bu ñu waree dugg ci gaar bi ñu dugg ci personnel bi nga xam ne ñooy liggéey ci oto yi ci kër yi jàmbur yi la ñuy dugg di soxla seen bopp seeni moroom
ay receveur lañu dañuy soxla seen bopp keneen ak keneen client bi ñëw ci ba ci terminus soxla boppam mais ci kër yi jige foofu vraiment borom kër yooyu sax sonal nañ leen. mais yéen bi ngeen commencé wanewu wala yëglu. ba léegi lan moo nekk réaction wu nguur gi. dara sitit daal bés bu ne ba léegi nii fa laa jógee réunion chaque mercredi ñoo ngi réunion ak ñoom toujours mais ñoom tamit li ñu man mënuñu leen sit parce que ay asa lañu yoo xam ni état boo leen fa teg li ñu man mooy xool réseau bi ñun ñoo ànd nekk ci su ko defee ñoom ñu bind mais boobu ba léegi dara xewagul léegi nag wax dëgg yàlla oto fu mu nekk di transporter nit ñi ndax ñun service public la ñuy def fu ñu nekk léeg-léeg maire bi jóg dàq ju foofu ñu am ay problème chauffeur yi woo ñu dem jafe-jafe yi metti la ñu nekkee. mais en tout cas état bi lu ko taxoon a jóg pour waa Tata yi mën a remplacer li nga xam ne moom mooy car rapide yu bleu jaune yi. depuis 2005 nee nga yéen a ngi existé. tey bu ngeen toogee ba tey état bi commencé. di leen bañ a wuyu ci li ngeen leen di woo par exemple mu jox leen ay garage ak yooyu. est-ce que quelque part c'est parce que état bi lu mu xaaroon ci yéen gisu ko est-ce que service bi ngeen di rendre état bi daf ci gisatul boppam moo tax. état gis na ci boppam parce que ñun lim ñu santoon def nañ ko mooy yóbbu population bi ci ni mu ware parce que li fi nekkoon avant aftu bi am mooy clients yi dañ doon fay ay ñaari pass chauffeur yi leen dagg-daggee parce que booba transporteur bi day jox chauffeur bi oto bi ni ko indil ma temps ci versement chauffeur bi mooy choisir fan lay daw léegi nag bi ñëwee ñu woo ñu ci réforme bi ñu wuyu ñu teg ay ligne bi SUTIT mooy ñëw ñu demandé SUTIT attribué CIE bi ligne bi président CIE bi signé convention bi su ko signé ba pare oto boobu du am droit génn ci ligne bi day jógee plan A dem plan B bu doon benn nit sax dana ko yóbbu kenn gisagul tata boo xam ne dafay dem ba yàgg bu naan fii laayam di dagg-daggee loolu amatul kon loolu réussir nañ ko. waaw mais réussir ngeen loolu mais lu ñu gis mooy état doon xaar si yéen ngeen indi rupture maanaam comme yeneen car rapide yi daraan fees dell ba nit ñi di lang ci bunt bi ak ci fenêtre yi mais dafa mel ni tata yi léegi lu raw loolu la ñuy def dañuy gis tata yoo xam ne dafay yàpp bay bëgg a daanu kon rupture boobu ak li nga xam ne modernisation wala modernité bi ñu doon xaar si yéen dafa mel ni da ngeen gën a delloo ginnaaw. waaw wax nga rupture bi ba pare. rupture am na. ci naka. waaw parce que looloo tax tata bi di surcharge. ci ni nga ko tuddee yow. waaw parce que client bi daf ko bëgg parce que bu ci duggee benn paas day fay. dafa amul pexe mais su duggee ci jagajaay bi may ma rek. su duggee ci jagajaay bi moo koy wax fa muy jëm mais moom su jógee këram di jël oto aftu muy tata bi du laajte fan la oto bi jëm parce que moom dina xam fan la oto bi jëm te oto bi dana ko yóbbu ba mu àgg ca du ko wàcce ci benn paas kon rupture am na foofu. beneen bi mooy ñun dafa am lu ñu mënal suñ bopp lépp loo xam ne mënal nañ ko suñ bopp ñun opérateurs yi ñun réussir nañu loolu. ñaareel bi bu njëkkoon ay ligne moo amoon yoo xam ne bariwul woon mais léegi ñun ñu proposé toog ak SUTIT ñuy xalaat nan lañ war a def ba servir population bi. alors bu ñuy ubbi ligne biir Dakar fi mu ne am na ligne yoo xam ne ëpp na 30 kilomètres. ëpp na 30 kilomètres bu ko defee ñii di yéeg ñii di wàcc ñuy dem quartier bu nekk fi mu nekk ni tey boo jógee di nga am. tata bu la yóbbu. ak foo mën di jëm ci biir Dakar. avantage yooyu nga wax noonu kenn weddiwu ko mais dafa am loo xamante ne Binta lu mu wax dañ ciy taxaw. service bi ngeen di rendre. clients yi ci boppam dañoo kontaanu ci yéen. loolu nag soxlawul ñu naan leen. lan la clients yi ñàkk kontaan ci ñun. loolu dafa war a leer. bokk na ci nañuy dawee ci tali bi. bokk na ci nañuy xat-xatloo ci biir bus bi. bokk na ci it ni mu wax sànq ñi nga xamante ne yenn saa yi ñu dugg ba bus bi dëng amuñu choix dañuy obligé dem. ak it naqari deret bi nga xamante ne yenn receveurs yi wala chauffeur dinañ ko am en rapport ak kii bi client bi. donc bëri na ay points yoo xamante ne client bi da koy ñaawlu te mu ngi dugg ci bus boobu ba tey kooku di leen fay chaque jour ngeen war ko nekkal ci nekk ci anam yoo xamante ne xëy na dina mën a yegg fa mu jëm moo xam liggéey la ak fu mu mënta doon kooku it am na cër bu ngeen ko war a jox. moo tax ma dolli la ci aram que ne man ma jël Ndiaga Ndiaye boo xam ne daf may dagg-daggee ma yegg si jàmm moo ma gënal ma dugg car rapide boo xam ne wóorul ndax dinaa yegg ndax dafay jeng ndax dafay fees surplus bi ciy am. boo jëmee foofu da ngay daanu parce que oto yi mas a wàcc Sénégal 1970 bi ma nekkee ci transport ak léegi Tata moo ci gën a néew ay accident réforme bi boo ko laaj moo ko indi te loolu moo tax état def ko gis nga jéng boobu
xam nga receveur bi mi ngi toog. macha allah mel ni yéen leer toog ci giseem di dagg ticket ban client la man ni ko yow doo yéeg benn kooku waxoon nañ ko dès départ chauffeur bi toog ci direction moom day taxaw ci arrêt client yéeg. mu départ mu départ bu client di wàcc ñu sonné mu wàcc. kon civilisation bi client bi moo war parce que ñun 7 minutes yu nekk heure de pointe wala 5 minutes. yéen sëñ bi nekkoo Dakar yow nit ñi di taxaw si arrêt yi ba nga xam da nga leen di romb ñu ñàkk bay si nga ne 7 minutes bu ne bis am na loolu boo ma dégloo rek dana leer 7 minutes yu leen di joxe carte xam nga tata valeur bi dafa yàqu man dama ni su doon Jasner léegi gañi laa la sabla ba ni bu doon Jasner léegi xartum la man maa koy wax samay émission loolu laa bëgg a leeral parce que xam nga ci biir projet bi dañ ni transport modernisation bu rapidité loolu moo taxoon tali yii ñu def ci biir Dakar jóg xam nga ci jamono Ablaye Wade dañu waxoon ni tali kenn du ko lekk Dakar rek lay defar tali boobu lii moo taxoon mu di ko def pour nit ñi di mën di déplacer wu normalement mais biñ demee nag léegi fi mu ne fii nu toll nii bi état bi fi nekk ñëwee d'accord ci wanaa la France yëpp duggaat ci réew mi il faut ñu wax li ko waral embouteillage amaat benn tata bu nekk boo doon def 30 minutes ca jamono boobu arrivé ci Dakar. léegi yaa ngi def 2h30 ñu ni leen nag ñun réforme bi yéen juutal ngeen ko parce que lu tax itinéraires yi sax ci yoon waruñu bàyyi sax ay particuliers yu bari di fa jaar benn ñu indiwaat ay clando ak ay minicar ak ay oto yu amul licence urbain ñu ñëw dolli circulation bi ba tata bi ñi koy concurrencer bari ba nga xam ne léegi dootul mën a yóbbu transporter nit ki ci yoon wu gaaw ndax embouteillage ñu ni leen léegi yéen a jox projet nu wuy si pour ñu transporter clients yi ci transport bu baax bu mucc ay bu modernisé boo xam ne nit ki day nekk tranquille parce que dafa war a garer particulier bi sax dugg ci aftu bi wala mu dugg ci Dakar dem dikk bi dem tranquille ndax mooy gën a yomb si moom ngeen dem nag assainir leen secteur bi ñoo ngi koy demander préfet gouverneur tout lépp ay kalandoo léegi bu ñu changé déglu ñoo ngi ci 2000 et quelques tata yu ñu génne mais kalandoo tey defe naa mat na 7 millions yoo xam ni ñi ngi def transport ci biir Dakar te waruñu ko def loolu indi embouteillage sëñ Modou mais kon état moo deful liggéeyam. suñu ñëwaatee ci tata yi ngeen njëkk a dugal ci réseau bi 2005 ngeen commencé projet bi bien sûr am na yoo xamante ne buñ ko dugalee oto day yàqu dañ ko war a changé yi njëkkoon dugg am na ci xam naa ba léegi yoo xam ne ma ngay daw ba léegi lu waral yenn bus yi kenn changé wu ko renouveler li nga xam ne waxoon diggee woon nañ ko li ñu war a changé li ñu diggee woon ñu ngi koy def 3000 car rapide ak njaga jaay yu am licence urbain ñoo doon daw Dakar ñi ngi leen di renouveler ñi ngi toll ci matagul amaguñ sax 2000 fi mu nekk nii taxawal nañu projet 800 oto 800 yooyu mooy li des ci car rapide ak njaga jaay ñi am licence urbain mais tata boo gis muy daw su ma xamoon ni sax question bi loolu dina ci bokk sama otaa gi ci buntu bi gaare mën naa la indil li ñuy réformer rek avant ñuy màggali fi mu nekk réformer nañu lu mat 150 oto yoo xam ni yàq nañu car rapide yi seen borom jotaguñu tata bu bees bi. foo yaa ngi nii bu émission bi jeexee mën naa dem sama oto won leen ko suur bu nekk ñaata car rapide la ñu yàq feeraay jébale ko parce que bala ñu la jox tata da ngay bindu ci CIE sa oto am licence ñu identifier ko transport terrestre ba xam ni licence bi baax na diw moo ko moom CIE sangam la bokk président CIE bi attribué la oto afti doog laa nangoo lebal oto boobu. tata yi njëkk a dugg ci réseau bi. waaw dañu waroon ko changer. waaw fan ngeen ci tool. tata yi bala ngay changer tata yi njëkk a dugg parce que crédit de rivellement la dañu bëggatul état Sénégal dafa bëggatul oto bu màggat di daw biir Dakar. moo tax tata yi njëkk a génn muy 505 yi ak King Long yi def nañ seen projet ñoom boo xoolee 907 oto la mais foog ñu terminer car rapide yi ak njaga njaay yi parce que xam nañ am nañ fi des ba léegi. car rapide njaga njaay kay am na yu bees yoo xam ne ñu ngi duggaat sax ci réseau bi ñu ngi leen di. mooy ñooñu amul licence loolu nag yoruñu ko état ko yor ak i gendarmerie ak i alkaati ñoo war a xool oto bi war a daw mu daw bi warul daw dem fourrière loolu mooy yoon. en tout cas daal nit ñi lu ñu bëgg mooy li ngeen diggee woon ak ñoom wala ak état bi ngeen wàccoo ak moom parce que mënuñu fi ne dañuy changer li fi nekkoon. ngir ñëw delloowaat buum ca mboy mboy ga
tey boo xoolee tata yi ci mbedd mi sa yaram dafay daw munoo wax ni receveur bi munu ci dara chauffeur bi munu ci dara parce que au début ku dugg da ngay toog bu feesee kenn dootul taxaw mais léegi ñëppay taxaw ba ci buntu yi sax du tëju wala boog bu feesee yi du fees ba buntu yi bañ a tëju wala ba nit ñi di lang ci ay fenêtre. bul jëm foofu ci biir réforme bi dañu éliminer porte d'arrière mooy car rapide daf ko am Ndiaga Ndiaye am ko apprenti yi ak ay clients doon lang ci marché à pied bi su soog amee ay nit damm bi SITIT taxawalee projet bi ay techniciens lañu foofu dañuy fi félicité gërëm leen fi ñu ni léegi oto bi nga xam ni mooy def transport urbain day am 2 portes latérales. ñu supprimer porte arrière loolu am na. mais ñaari portes latérales yooyu day fees ba ci buntu bi may ma déglu rek. partout dans le monde dem nañu fi ñuy fabriquer oto yi ci réew yi fi nekk yépp nag dem nañ xool ñoo la ëppi oto fopp Chine ak Inde. ñoo ëpp population ci àddina bi. soo fa demee te ñoom dañuy fabriquer oto ñoo nu jaay oto yi. soo fa demee heure de pointe oto yëpp dañuy fees mais code de la route dafa am lu mu indi dafa di oto bi daw urbain kooku mooy bus wala mini bus bu ñu nee bus mooy Dakar dem dikk xam nga Dakar dem dikk boo xoolee tey liy toog place assis matuñu sax 20. waaw day fees mais kenn du la. waaw bàyyi ma tuuti dañuy fermer porte dañ la di sécurité bi mooy. sëfoor sécurité boobu nag la ñu bëgg a waaw kay foofu loolu ngay laaj mais fi nga laajee. dama lay leeral. balaa ñu dugg ci erreur. sëfoor bi dañ ko ni balaa ngay ubbi sa porte pour client di yéeg wala muy wàcc na nga taxaw ci arrêt bi balaa nga koy bu ñu yéegee ba pare balaa ngay départ na nga ko fermer loolu nag sëfoor yu bari dañ ko respecté wul mais ci ñun noo ngi ciy jël ay sanctions parce que ku ñu dajeel fermer woo say porte ban mii wax ak yow. fas saasa laay woote ci terminus ba nga jëm soo ñëwee balaa ñu lay bind borom da nga fay 25000 amende. d'accord. kon ñun responsable yi. parce que nag ñun itam da ngay xool ni responsable yi aftu yëpp matuñu 15 personnes. te ñu nu jox ay oto mat na 1400 et quelques yoo xam ni ay opérateur économique la ay jigéen a ngi ci lépp a ngi ci xam nga ñooñu mënoo xëy rek li nga bëgg lépp. ñu àgg ci mais lu ci gis rek ñoo koy corriger. suñu ñëwee dem ba taxawalaat beneen kuréel bu tudd Cap France xam naa PCA bi sax muy Ndiogou Malick Dieng du yàgg di ngeen ko invité fii. nommé nañu directeur boo xam ni ancien ingénieur la Matar Gueye pour rek mu saytu lépp loo xam ni mooy réseau bi exploitation bi lépp lu ci rëq-rëq comme yi ngeen di wax ñu dindi ko ba mu set loolu noo ngi ci. waaw moo gën de. waaw bi mu jëlee service ak léegi nag amagul sax 1 mois kon loolu gis nañ ko. lu ngeen gis ci rëq-rëq gis nañ ko mais fexe nañ lu koy dindi. dinañ indi gis ay coppite ci fànn boobu. beneen ponk bu am solo. mooy ñiy liggéey ci biir. moo xam chauffeur bi. receveur bi. wala ñeneen. dégg nañ fi plusieurs fois ay grève yoo xam ne def nañ ko fi. di fësal conditions yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyee. nekkin yi déjà ci stationnement yi fa ñuy nekk wax nga ko. mais am na yeneen salaire yi. ni ñu yàggee ci tali bi. ak yenn saay versement yi ñu war a def tax ñenn ñi di daw plus qu'il ne faut. yooyu noonu lan ngeen ciy tontu yéen responsable. chauffeur bu la ni wala receveur dañ maa sas versement waxul dëgg xam nga ñiy rek ne ci rajo yi di wax ak télé yi di dem ci presse bi ñooñu dañu ne ci biir nekk ay syndicat foog mu sànni xeer foog mu kaas. mais parfois li ñuy kaas du nekk dëgg. mais syndicat liggéeykat yi lay kaasal. déggoo li ma la c'est très normal parce que loi boo ko indi. ñu nangul leen ko mais su ñuy wax it dañoo war a wax li am lépp. waaw li am kon lan la. waaw parce que man mii wax ak yow nag du ma transporteuru amateur. professionnel la dama lang car rapide fii ci Dakar gii dawal car rapide 12 ans dawal taxi 4 ans. door a ñëw nekk transporteur. waaw waaye mënoo ñoo wax ne travailleurs yi ñu ngi ci condition bu baax. travailleurs yi am na ñu nekk ci condition yu baax. ñan ñoo nekk ci condition yu baax. parce que condition bu baax mooy lan. mooy ñu nekk ci administration. am nañu ay bulletin de salaire bu weer dee ñu fay la. am nañu bulletin de salaire. contrat sax am nañ ko. kilifa gi am na ñoo xamante ne ci syndicat yi wax nañ ne amuñu contrat amuñu bulletin de salaire. foofu laa jëm si xam nga secteur bi foog ñu xam réalité yi xam nga soo ñëwoon tey am nga droit dem am sa 5 millions. nga dem jënd sa car rapide nga ñëw ni ma Père Modou man kat dama am car rapide boo am licence urbaine damaa bëgg may la ñëwal bokk Daaru Salaam am nga ci droit parce que oto bi la état de renouveler nga ñëw bokk nga yor benn oto bokkul ak man mi yor 10 oto li ma man mënoo ko kon suñ la bëggee dugal ni yow entreprise nga oto bi yenu boru 5 ans xam nga foofu dañ koy xool dañ lay sóoraale yow
moo tax man mii wax ak yow ak ñu bari ñu mel ni man ñun dañuy def contrat ku nekk ci suñu kër di serre chauffeur wala nga nekk chauffeur am nga contrat. ku bokk ci yéen. ci man ak ku mel ni Ndongo Fall ak ñeneen ak ñeneen. ñi nga xam ne am nañ par ak yow taxuñu ñu man aw ma benn chauffeur. fii laa toog yëpp a nga bay seetaan. wala chauffeur bu dul salaire dul jaar banque. mais yow da ngay waxal communication AFTU. waaw de façon globale ci AFTU bi laa la wax. mais travailleurs yi xam nga dama laa waxal ñaar. ñoom li ñu wax mooy wax naa la ne la yow mi yor benn oto. li ñu wax mooy li ma man mënuloo ko. li ñu wax mooy toog nañu 13 ans ak yéen. waaw amuñu contrat de travail. amuñu assurance. amuñu couverture de santé. dinañ def liggéey 14 heures. contrat la législation du travail 8 heures la wax. au-delà da ngeen leen di fay ay heures supplémentaires amuñu congé seen congé bu ñuy dem congé kenn du leen ko fay. te dañuy dagg seen salaire nu mu leen neexee te duñu am benn explication. mu mel ni kon yéen da ngeen di lan moo tax nga nangu exploiter ces gens là. may ma rek lan moo tax nga nangu. loolu ñu wax te loolu ñu wax am na lu am. mais am na ci ñu mu amul. xam nga man ñu ne sama kër dañuy jël congé chaque année. ñu ne kër Ndongo Fall dañuy jël compte mais organisation la ñëpp war a répondre ci même norme yi même règlement yi yow da nga globalisé ñëpp ni. AFTU fayuñu salaire normal joxe wuñu congé. 14 heures la ñëpp liggéey c'est faux. kenn liggéeyu fi 14 heures. ligne bi 30 oto a ngi ci 30 oto yooyu dafa am ñuy départ ci banlieue bi. ñooy ëpp am ñu départ ci plateau bi bee terminus bee. 6 heures et demi 5 heures et demi la ñuy départ première car bu nekk am nga ak sa morom 10 minutes bala ngay xëy yow chauffeur bi wala chauffeur bi xam nga sa départ suba am na ñoo xam ne 9 heures la ñuy départ. wàcc ban heure. gis léegi. wàcc ban heure bu émission bi jeexee. génnal boo gisee tata buy daw nga ni père bu lu mu doon wax du dëgg. waaw léegi ñaata heure la sax dañoo kaas bu ñoo bind ni lu tax xam nga ñun dañu am problème. maa may tudd dañu am problème waaw da ngeen di déglu dañu am problème parce que li ngeen di laaj dafa am solo dafa war a leer. waaw na leer. dana am problème ak clients yi ICC yi parce que ICC yi nag moo tax état Sénégal taxawal projet bi pas Modou Mboup transporteur pas chauffeur bay dawal pas chauffeur nit ñi la bëgg ñu leen di transporter normal. ñuy xëy di wàcc di doxi seen i soxla normal clients yi dañu bind fu nekk bind sitit binduñu bind AFTU bind fépp nit ñun daal 20 heures fu mu jotee terminus bu ñu dem du ñu am oto bu ñu yóbbu dañuy fekk oto ya wàcc. kon bu ñu nee 23 heures la ñuy wàcc ak 22 heures c'est faux parce que clients yaa ngi bind di kaas loolu. mais ku xëy 8 heures yàgg si yoon bi loolu du problème. non yàgg si yoon bi lii la Binta wax leer na naañ yàgg si yoon bi du problème. problème bi mooy nit ki xëy 4 heures du matin war a daw ba heure boobu loolu la ñuy wax. 4 heures du matin benn nit ki def loolu. xanaa déggoo li ma la wax boobu. doo teel dama ne 5 heures et demi première ñaata heure la ñuy daw xam nga lan la ñaata heure la ñuy daw. dama ne yow bi ngay ñëw TFM. ba nga jógee sa kër di préparer pour ñëw heure boobu lañ lay pointé ñoom nag foofu la ñu heure yi ñoo seen syndicat yi yow da nga war a xëy 5 heures et demi dëkkuloo ci terminus bi léegi doo yeewu 5 heures et demi 5 heures pile wala 4 heures et demi sangu préparé nga ni nag léegi 5 heures laay yeewu 22 heures laay del si sama kër mais heure yooyu bokku ci heure bi nga ñëw ci service bi départ bi service yëpp ci àddina bi loolu la ñuy pointé ñaata la heure la ñuy liggéey ban heure la ñuy door ban heure la ñuy wàcc dañ ni ñoom dañ leen tegalu leer ak syndicat yi signé ko siti toog directeur siti toog muy lan góor xuma Baba Joxu Fall ñoo doon syndicat AFTU ñu ni leen d'accord dañu ñaari chauffeur la ñu war a jël ku def 8 heures de temps wàcc mais su boobaa nag dépasse ba salaire bi dootul am ration bi ñu leen di jox chauffeur 2000 receveur 1500 loolu tamit dootul am ration maanaam salaire ge gis nga fi ne receveur bu xëy boo wàccee heure bi boo versé ba pare jëlal nañ la 1500 monnaie yoo xam ni yaa ko moom 2000 francs monnaie muy 3500 yoo xam ni yaa koy fanaanoo pour boo xëyee def ko bu nekk weccet bu sew boo delloo client ba pare nga récupéré ko jox chauffeur bi 2000 yi mooy li muy ndékkee li muy añee li muy reer yow nga jël 1500 yow receveur bi loolu amul Dakar dem dikk amul assemblée amul feneen fii dong la waaw mais ñoom am nañu salaire du waxu weer dee dinañ dem fay ko ci banque yi ëpp ñu lu ñuy fay ci banque yi la ñuy yéen a ngi versé est-ce que ñoom dama ne fi ñuy travail xam nga fu ñuy fay ko Mectrans waaw ma ne ndax ñu ngi Mectrans bi nga xam ne mooy crédit épargne bi nga xam ne tracteur yi ñoo ko sos ñoom travailleurs yëpp am na ci ñoo xam ne sax jot nañ seeni terrain ñi nangu woon bokk
nga ni amuñu fu ñuy fajoo tranche bi nga xam ne moom afti rek boo tax ñu samp ko pour travailleurs yi afti di ci fajoo man mii maay PCA bi pourtant tous les mutuelles de santé yi nekk ci Afrique moo ci raw ku weddi da nga dem laaj ko BIT wala nga laaj foofu ngay fajoo ñi ngi jàkkaarloog man maa ngi doon def assemblée générale bi semaine passée hôpitaux yi yëpp ak centre de santé yi ak clinique yi ñoo dajaloo ni tranche bi c'est le meilleur IPM boo xam ni du amel kenn 100 francs et puis wax nañ dëgg ñoom ñëpp fa la ñuy fajoo chauffeur boo xam ne ne da nga ni nañ ma jox sama xaalis nga wax ko sa patron yoonu tranche bi nekku ci man sama waa kër su ngeen demoon ñi liggéey ci man ak ñi liggéey ci Ndonga Fall ak ñi liggéey ci Ndiogu Malick Dieng ñi liggéey ci Mbaye Amar mi président bi soo demee ñoom hôpital nga feebar malaatu tranche bi feebar bu fa benn la nekk yow yaay ñàkk tranche bi lañ koy jox dina ñëwaat ci moom si kanam dañuy dem seetaan publicité daal di dellusiwaat